Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Ndeye Diop xale bu jigéen la bu toll ci fukkeet ak juróom bu ñu fàtte Touba ci anam wu ñaaw te yéeme bil l'Observateur ab élève la woon keroog mu tàggoone dafay dem école am jëli bulletin ñu bàyyi ko mu dem yéenekaay bi nee nañu ay parents ci lañ ko gëj a gisee fu nekk wër nañu ko fa dem nañu sax ba police déclaré ko waaye démb ci talaata ji ca lañu ko gis ba ñu koy gis fekk nañu ko mu faatu loolee mooy mbambak coow ca dëkk ba gars yi commissaire Jegaan Seeni l'Observateur nee nañu jàpp nañu benn xale bu góor boo xam ne moom it ab élève la fukkeet ak juróom-ñett la am di doomi sëriñ bokk ci famille marabu bu mag ci dëkk ba moom waa ji faru Ndeye Diop la woon li feeñagum ci enquête ba moo di moo rey Ndeye Diop Ndeye da koo seeti woon doon ko xamal ne dafa ëmb yëf yi jëlee ko kaw mu jam ko paaka Ndeye Diop sedd ci ay loxom mu tiit jaaxle jaxasoo jël néew baak paaka ba ma ko reyee sànni ko ci baaj bu nekkoon foofee jamono ji moom waa ji ma nga ñu téye ci garde à vue ca commissariat spécial bu Touba libération nañu waa ji ñu ne moo rey Ndeye Diop Abdourahmane Mbacké la tudd ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août 2005 la judd nangoogum na ci enquête ba ne moo jël aw xeer dóor ko Ndeye Diop ci bopp jam ko paaka ci baat jekkali ko def néew bi ci ab saako dem nëbbu ko ci bërigo kaws moom waa ji ci jëmi boppam moo demal boppam ci ay mbokkam ne leen rey naa nit ca la mbokk ye woowee police Ndeye Diop ak Abdourahmane Mbacké libération nee nañu dañu doon génn ba bàyyante Ndeye jële ci ëmb dem di ko wax ca la ñu histoire ñoom ñaar bali am La Tribune bind ne Ndeye Diop aw faram moo ko rey ab ëmb bu am ci seen diggante la waa ji bañoon bés bi le jour jàppe ko mbëggeel gu mujj ci bakkan bu rot Vox Populi xibaar ñu ne bi mu faatoo moom xale bu jigéen bi ak ba ñu ko yëgee def na ñetti fan li fi xewoon fan yi ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff mu di classe bu ñu fa salfaañe woon yàq ko yaxeet libération nee nañu conseil de discipline bu école ba li mu bëgg moo di fukki élève ak juróom benn yi ñu tudd ci yëf yi ñu dàq leen définitivement ci école yi Sénégal yi jébbal nañu proposition yi inspecteur académie bu Ndakaaru démb moom la ñu ciy déglu ñu déggaat ci réew mi mbir meneen mu yéemeeti yëral xët mu njëkku Les Échos ay wëyoo ki bandi ñoo sol seeni kagul gàddu seeni fetal démb ci guddi ay boori 3 heures du matin ñu dem attaqué ci base bu projet BRT bi nekk ci Wakhinane Nimzatt yéenekaay bi nañu xaalis bu ñu fa déposé woon bërki démb moom la ñu fa dégg demoon di ko jëli ba ñu attaqué base ba yeew gardien yi dajji ko far ba fekk ñu fa 15 fa ñu mujjee moo di sox seen bali fetal di dóor ci kaw sàcc fa benn wata pick-up dem seen yoon li xel yépp jàpp nag jamono ji Les Échos nee nañu moo di mbir yi complot la boo xam ne ci biir la ñu ko teg ñu doon liggéeyee ci projet bi la ñu nekk kenn nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien mooy Khalifa Ababacar Sall meerum Ndakaaru ba woon nee na ñi ñu jàppoon ci réew mi ci manifestation yi amoon ci réew mi ñoom am nañu lu leer ci ne dañu leen doon torturer te loolee du yoon nee na it amuñu benn sikki sàkk ci ne ñoom waa Yewwi bu ñu yeggee ci élection législative yi dañuy gagné élection législative yi ndax régime mu Macky Sall bi askanu Sénégal gi yépp leen suur ñoom leader yu Yewwi Askan Wi Le Quotidien nee nañu jamono ji ñoo ngi amal ay tournée ci diwaanu Ziguinchor ak ca Bignona moom Khalifa Ababacar Sall ba tey ay kàddoom ci Vox Populi nee na léegi du ñu maye dara ku ñu ko def ñu def la ko Vox Populi dolli ñu ci ne waaye Yewwi yeewoo nañu ca Ziguinchor namu seeni ngànnaay di waajalub defante Casamance ga ñu nekk jeunes ya fa nekk te nekkal fa président Macky Sall kenn ci ñoom di Wandi Fa Dramé mi ngi yëkkati ay kàddu ci journal La Tribune di wax ci cant ak ngërëm lu askanu Casamance def jëmee ko ci président Macky Sall ñoom waa ànd taxaw Macky ci Casamance nee nañu ko xool Casamance yi démb xool Casamance yi tey xam ne état bi liggéey na fi lu rëy ci wàllu infrastructure routière naka noonu ci wàllu désenclavement bu Casamance Cheikh Oumar Anne xëy na mel ne kuy daanuy gàngiri ci Source A ci waxtaan wi nga xam ne moom ministre enseignement supérieur maire bu Ndioum def na ko ak waa Source A amul lu mu fa yekkul Ousmane Sonko Alioune Tine ak Lansana Gagny Sakho nee na Ousmane Sonko mi ñu xamoon ci wax ak wax ju ñaaw Ousmane Sonko moomee amatul wonni na Ousmane Sonko mi am léegi mooy Ousmane Sonko muy dund réalité rawatina ci coow li dox diggam ak Adji Sarr mu ne Ousmane Sonko danger public la ay pexem yépp moo di nan la mën a def ba taal réew mi te wéetu ca ndax am na ay nit yu ko ciy jàppale ñoo xam ne fu ñu toll li ñuy gëmloo nit ñi moo di ci société civile bi la ñu bokk te du dëgg ndax ay politiciens dëgg lañu kii ci jiitu moo di Alioune Tine Cheikh Oumar Anne ne Alioune Tine bala nga koy dégg rek moo di ay politiciens dañoo nekk ci coow ci nga koy sëw a dégg Alioune Tine ab politicien la moom lay dund guddeeg bëccëg te du jóg ci di ko wane ay nit yu nekk bitim réew yoo xam ne bu ñu sañoon Afrique ci fitna la ñuy dëkk ñooñee ñoo koy jox ay ordre mu di ko exécuter te sañu ko bañ ndax ci la yore këram Cheikh Oumar Anne bu ñu bëggee dem ci jàmm ci réew mi li ñuy fexe moo di jëli fi ñu mel ne ñoom Alioune Tine ci champ politique beeg champ social bi Lansana Gagny Sakho Cheikh Oumar Anne nee na dafa jum du ab politicien te musu koo doon na wàccee boppam delloo si boppam ci kaw suuf mu ne dégg naa ko mu ne dana joxe boppam à 10 000% bu ko neexee na ko def à 1 million% du jariñ dara ci géopolitique bi ndax tekkiwul dara tey ëllëg ci wàllu politique bi xamee ma ko benn base xamee ma ko benn militant